seere mbokk yi dafa metti am na ñoo xam ne daanaka feebar bi leen di sonal muy lu mel ne xeetu hémorroïde ak lu ni mel daanaka cosaan di dëgg ci seere lay jugee maanaam seere moo leen di sonal ba tax na lu mel ne hémorroïde di leen faral di gaar ndax bu yàggee buntu ba mu war a génne day am fissure maanaam day xottee. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Lu Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. tey képp koo xam ne yàlla daf ko nattoo dafay seere nag bokk na ci feebar yi bi gën a sonal nit ñi maanaam constipation bokk na ci feebar bi nga xam ne moo gën a sonal doomu aadama yi am na ñoo xam ne benn feebar boobu kese la ñu am mooy seere wax naa ko fii waxati ko di nga gis ñoo xam ne danañu toog ay fan duñ dem duus di firxaw na daan na toog ay semaine ay weer du dem duus waaw moo tax xam na ñuy firxaw na lu amadi waaw di toog ay fan doo dem toilette maanaam bu ñu waxee nga naan man awma problème mu toilette waaye sa ñàkk problème mu toilette gii nag mooy doon sa problème ëllëg waaw parce que ñàkk dem duus bokk na ci li gën a bon ci doomu aadama moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daan na wax ne ku ko yàlla man loo ayu bis gu nekk na nga nàndalu wala weer wu nekk nga def ko ca waaye ku ko man ayu bis gu nekk maanaam tàmmal bis boo xam ne saa su dikkee rek na nga nàndalu nag ba ca gën Serigne Touba waxoon na ko mooy lay duur ak daqaar da ngay jënd lay duur xob yi nag lay duur buñ ko waxee xob yi moo tax ñuy wax nga am ci lu tolloo kum ngëb am lu tolloo ngëbub daqaar nga boole raxas ba mu set nga tàngal ndox ba mu tàng jër nga sotti ko ca ëpp bàyyi ba lépp kii nag nga wut sa seggukaay segg ko ba mu set nga naan ca ba sa biir fees waaye nag attention loolu moom amadi képp ku koy naan na fekk waroo dem fenn waaw na fekk waroo génn ndax naan ko ba pare moom génn dem di nga mere ku la deful dara de waaw ku weddi laaj ko mbokk man naanoon lay duur ma ba pare jël biis jóge Touba ne dafa jëm si Dakar waaw maanaam juróom-ñetti yoon taxawloo na ko biis bi 8 fois mujj safooru biis bi ne ko dama lay delloo sa paas te nga wàcc waaw juróom-ñetti yoon wax na biis bi ne ko may ma waaw xam nga loolu mbokk yi dafa xaw a metti day mujj client yi boo moytul yaay doon seen premier ennemi maanaam yow la ñu gën a jéppi ci oto bi te da ngay mujj ndaysaan am kersa loolu bari na ñu muy dal ku masa dal rek xam nga sa bopp waaw moo tax dafa am garab yoo xam ne boo ko jëfandikoo naan ko bu mu fekk nga war a génn dem fenn waaye naanum lay duur ba pare jël oto wax dëgg yàlla loola moom bu fekkee yaay safoor bi ña ngay yóbbu danañ la mere bu fekkee passager nga safoor ba dana la mere waaw ndax moom xam nga lay duur boo ko jëfandikoo même yow mii naan lay duur nekk sa kërit bol soli toilette bi maanaam xëccal sëb siis nga teg ci wetu toilette bi nga toog foofa yor sa téléphone bu ne kii rek nga daw dugg waaye fi mu toll nii boo ko soree ndax moom buy ñëw day dikk ak force maanaam day dikke noo xam ne daanaka doo ko mën a téye ndax la ci biir bi lépp lu mu fa fekk da koy gajam def comme ndox léegi nag bu waree génn nag day mel ne tuur ndox rek day mel ne ndox mooy na nga ko naane woon noonu lay génnewaat buy génn am ndox lay doon moo tax képp ku koy jëfandikoo daal di nga amugu wér lool ndax sa biir moom dara du ci des lépp loo xam ne itam seere na ci semaine bi maanaam bañ a génn boo nàndaloo bis bi nga nàndaloo bu soobee suñu borom lépp dana génn li gën na ku ko man boo ko dee def na doon guddi maanaam nga bàyyi ba ay boori timis wala 20h nga nàndalu nga xam ne daanaka diggante bi wóor nañ doo génnaa dem fenn léegi nag boo ko defee la des ci guddi ga nag bu ko defee di nga mën a dox sa aajo bu baax te doo am benn jafe-jafe kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax daal lay duur ak daqaar bokk na ci li gën a gaaw ci dindi luy seere maanaam seere daal bokk na ci li gën a gaaw ci lu koy yombal maanaam lu koy dindi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax yaakaar naa loolu am na luñ leen ci jotoon a wax ñu fàttali leen ko kon yaakaar naa am na ci lu bari ma di loo xam ne yaakaar naa waxoon nañ ko de yii nii yaakaar naa bari na ci ñoo xam ne bari na ci yoo xam ne yaakaar naa am na luñ leen ci jotoon a wax dañuy xool rek fi ñu tolloon ndax maa ngi fàttaliku ne dafa mel ne am na ci luñ leen jotoon a wax waaye bari na ci ñoo xam ne itam biñ koy wax dégguñu ko woon kon ñu baamtu gi du wàññi dara
baamtu gi du wàññi dara kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. am na ci ñoo xam ne itam dañuy faral di constipé wu ba bu ñu demee ci toilette tuuti la ñuy génne loolu nañu wut daqaar rek bu la neexee baax na bu dee lee moom nandalu gi la waaye da ngaa bëgg maanaam di dem toilette normal yoon wi di libre da ngay wut daqaar xooj ci lu yem ci sab kaas lu mel ne sab loxo ba mu fees boo ko xoojee ba mu kii nga segg ko def ca suukar ba mu saf bu yem rek baax na boo añee naanal kaasub café boo reeree ba noppi naanal kaasub café maanaam say aajo day faju da ngay dem aajo normal te doo seere parce que seere mbokk yi dafa metti am na ñoo xam ne daanaka feebar bi leen di sonal muy lu mel ne xeetu hémorroïde ak lu ni mel daanaka cosaan di dëgg ci seere lay jugee maanaam seere moo leen di sonal ba tax na lu mel ne hémorroïde di leen faral di gaar ndax bu yàggee buntu ba mu war a génne day am fissure maanaam day xotteeku ndax dafa am ñoo xam ne ëmmadi dañuy seere gu metti goo xam ne tey jii buñ demee toilette buñ jógee dañuy gisee seen toilette di day takk deret bu ko defee ñu tiit yaakaar ne dafa am feebar bu garaaw bu leen dal fekk ci buntu ba muy génne fa la xajul léegi nag comme forcé nga ko forcé day xotti tuuti pour mën a génn loolu nag mi ngi dal ñu bari ci mbokki jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di lekk kew wala ñuy lekk suuf buñ tollee diggante di lekk kew xam nga kew boo ko dee lekk say ginnaaw kër day dëgër day wow parce que moom boo ko dee lekk feebar yu bari mën na laa dal parce que day soxla ndox mu bari am na ñoo xam ne dañuy lekk këriñ lu bari te këriñ fu mu fekk ndox da koy naan boo xoolee ñu bari buñ kasee foos bañ mu gaaw a fees dañ ciy sotti saako këriñ yu bari lu ñëw mu naan ko léegi nag ki yéey këriñ lu bari këriñ li baax na yéey këriñ attention nag ba leen ma yóbbooti xaaral ma leeral ko parce que yéen da ngeen a gaaw ci nangam ak nangam bu fekkee këriñ loo xam ne bant kese la maanaam matt mu naturel defuñ ci benn produit ñu lakk bam ñor xomm këriñ loola nga di ca yéey tuuti loola lu baax la parce que loola xeetu ngelaw yi nekk ci biir maanaam sa biir di ballonné wu yéey këriñ bokk na ci li nga xam ne da koy saafara waxuma nag ngeen ëppal ci dara Sénégal dafa naqaree waxee la Serigne Cheikh Al Maktoum waxoon waaye këriñ lu baax loo xam ne waxuma la charbon yii ñu lay jaay nga xam ne ay produits lañ ciy def lakk ko ba tax na tey jii boo ko dee boyal sax nag day xeeñ ay produits yu naqari waxuñu la loola parce que produits chimiques yooyu rek boo ko lekkee mën na laa lor waaye matt moo xam ne yaa ko jëlee ci àll ba garab gii nga xam ko ñëw xamb ko mooy matt mii nga xam ne moom la jigéen ñi de xamb bu ñuy toggee matt ñëw xamb ko ba mu doon këriñ loola nga xam ne naturel lay doon nga di ci faral di yéey loola bokk na ci lii dindi ballonnement loolu moom secret la boo xam ne naa ko ci sërëxal noonu rek baaxee leen ko waaye waxuñu la nag nga teg sa palaatu këriñ dafa am ñu xër dafa am ñoo xam ne da nga leen koy wax rek fekk ballonnement sonal na leen ñu xëy teg seen palaatu këriñ mel ni kuy yéey caaf di yéey rek loolu nag boo ko defee musiba mën na la caa fekk parce que ëpp baaxul ci dara waaw yow miy dagg di dugal nag fexeel ba na nga dagg lépp dugal ko waaye bol dagg rek fi ma ne day yéey këriñ baax na rek bu ko defee coow li ne kur waaw du dëgg léegi nag kon bu ko defee maa ngi tolloon ci daqaar ji dafa am ñoo xam ne kon seere daf leen a sonal am na ñoo xam ne ëmmadi dem nañ ba doon mag di mëq suuf am na ñoo xam ne dem nañ ba doon mag di yéeyi xeer am na gis naa am ponkal ëmmadi moo xam ne am na 40 ans mu ne ma sëñ bi man suuf si nga xam ne fépp yi day dijj mu ne suuf soosu moo ma gënal ginaar mu ne ko da ngay xaru rek nee na suuf su dijj si maanaam boo demee ci fi nga xam ne ci wetu janj yi xam nga day am suuf su dijj bi ma doonee xale bu ndaw am ay 7 ans ki 8 ans daan naa mëq suuf waaye bi ma demee ba doon ma xam ne mëq suuf baaxul ci laa ko bàyyi waaye kii moom am na 40 ans mu ne ma suuf su dijj si daal sëñ bi nee na boo ko tegaloon palaat tegal ko ginaar nee na dina lekk ci suuf si ba biiram fees ma ne ko yow de yaa ngi yoonu yowmal xiyaam yàlla na yeex léegi nag foo fekk lekkatu suuf day seere foo fekk yéeykatu kewit day seere waaw ndax la muy soxla ci ndox sa biir mënu ko koo jox moo tax day dem ba biir bi danaan tekk waaw lekkkatu kew day dem ba biir bi day wow ba tax na ndeysaan koñ bi sax bu fekkee oto yi dañ fiy jaar lu bari te amul doo daan wax leen ko mu jaaxaan rek biir bi wow na wow goo xam ne moom bu ci oto jaaree yow yaa koy yëg waaye borom oto yow borom oto bee koy yëg waaye yow mi jaaxaan moom boo moytuwul doo ko yëg moo tax bàyyi leen yëy kew bàyyi leen mëq suuf bàyyi leen lekk xeer même booy jofte itam sa xel nekk ci yooyu waaye pala yii ginaar yeeg mis wi yeeg yii yëpp mi ngi fi wax dëgg yàlla nen yeeg
omelette yeeg yooyu yëpp mi ngi fi ah ngay dem di yéeyi xeer bàyyi leen lekk suuf baaxul waaw léegi gis paa buy mëq suuf yooyu baaxul bàyyi leen ci xel dalay lor rek dalay lor waaw. gis naa yaakaar naa kuñ defoon ci internet bi da xawma lekk na avion moom man jaaxaluma waaye daal yenn weñ yu dëgër yi daal moo ma jaaxal waaw lu mel ni alternateur baag xandal gaag pono yaag kii nu mu tuddati li pono yi di nekk sant yi maanaam weñ yi nga xam ne day wow koŋŋ ak moteur bi waaw moteur bi nga xam ne nag huile ba ak essence ba man daal loolu nu mu ko lekkee daal moo ma jaaxal wala boog moom daal ki ko wax daal xam naa ne dee su ko weddi nag moom ndax weddi moom baaxul ci dara waaye daal lekkub avion daal yéeme na waaw ak itam kéemaan la daal xëy na jombul ëmma di suñu borom dina la masa may xar baax googu nga mën a lekk avion bu boobaa xëy na avion yu paan yi nekk ci aéroport yi xatal ñu ak lu mel ne xawma keesu oto yi nga xam ne mooy oto yu guddi yi ak conteneur yu yàqu yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi xatal yoon yi bu ko defee nga mën ñu ko maaseel rek dëkk bi mën a féex yàlla na la yàlla defal xar baax googu waaw bu ko defee ñoom Mbaye Diouf bu ko defee bu ñu xëyee rek loolu moom président da leen di fay moom loolu moom weer moom 3 millions la waaw bu ko defee nga wër lekk weñ ñi nekk ci dëkk bi ndax dëkk bi mën a féex du dëgg. léegi nag képp koo xam ne kon seere moo la sonal na ngay faral di jëfandikoo daqaar ji kon bu ko defee dina xaw a nooyal la nekk ca biir ba buy génn gi dina yomb waaw. ba tey képp koo xam ne seere daf laa jafe mu di dem ci wanag yomb la nga mën a toog ay fanta doo dem wanag maanaam doo dem toilette saw yaram di metti na nga daal di wut wutal buy bu baax lu mat 2 loxo nga xooj ko segg ko boo añee naan ci kaas boo reere ba noppi itam naan ci kaas maanaam yaram wi di metti dina dañ tey nag di nga mën a dem toilette normal te doo am benn jafe-jafe waaw. ba tey it képp koo xam ne farataal na bu añee lekk 2 surance amadi xam nga surance mooy warenoo bi mooy wolof yi ñun orange la ñuy wax waaye suñu mag ñi surance lañ daa wax surance nag buñ la ko waxee amadi waxuma orange yu nooy yi nga xam ne daanaka xaw ma boo ko dee xolli fi mu toll nii sax mu ne la bàyyil ma xolli sama bopp nga xam day yomba xolli orange vrai orange mooy orange su réew mi yi nga xam dafay naqaree xolli boo amuliwee sax doo ko xolli te maire yi jaay caaf di ko jaay orange boobu mooy bu baax bi fi mu toll nii boobu moo gën bii fuuf parce que boobu orange naturel la bu dee bii nag produit yi ñu ciy def ak engrais yeeg greffé yeeg daanaka day dem ba da nga koy lekk te du saf dara bu dee vrai orange bee nag day wex wala mu saf suukar ñaare orange boobu nag moo baax mooy orange su réew mi yu soon yooyu man des fois dama koy wër ba sonn du ma ko gis ndax lekk yooyu ñaare ñu ko daan lekk dañuy gëdd fan ay orange ay uul ay ndiir ay solom ak amadi xam nga uul bi ñuy tay nga xam ne boo ko dee maq sa gémmiñ gi danaan naaj soon sa bëñ yëpp day mel ni sa bëñ yi dañ koo pentiir bu soon uul boobu lu baax la am na ci boo xam ne bant lay doon booy xolli nga xam ne boo xëccee mu ne tereet léegi na ngay màcc di sànni mënoo cee suur waaye dafa bëri ay vitamine mbokk yi dee leen lekk uul dee leen lekk ndiir dee leen lekk madd dee leen yéey koko yooyu lu baax la ci nit na ngeen ko farataal même ndoxu koko bii sax lu baax la ci nit loolu bokk na ci feebar yu bëri yoo xam ne dina ko dindi bokk na ci liy raxas foie di prévenir ay xeeti feebar yu bëri rawatina nag jinjeer farataal leen ko fi mu toll nii feebar bii ñëpp ragal mu commencé kan jeexe fi mu toll nii jinjeer bokk na ci li koy gën a prévenir képp koo xam ne farataal na jinjeer boo ndékkee ba pare naan ci ab kaas boo añee ba pare naan ci ab kaas boo reeree ba pare naan ci ab kaas maanaam jinjeer boobu fi mu toll nii feebar boobu même bu xawoon a nekk ci yow virus bi mën na koo rey jinjeer mën na koo rey rawatina jinjeer boo xam ne dañ cee paccal citron bu son bi nag moo gën a baax moo gën ci citron yi même sax moo ci ëpp ndox bu yu vert yi am na ci yoo xam daanaka da nga koy xar toq ndox sax du ci génn waaye citron bu son bi baax na nga di ko faral di paccal ci jinjeer di ko suukar su yem di ko naan loolu baax na lool day raxas foie ba mu set même feebar boobu di hépatique B nga xam ne sonal na ñu bëri xëy na ñu ngi ko am di ko wéyale te xamuñu ko ngay faral di naan jinjeer même bu nekkoon ci yow te xamoo ko sax virus bi day dem ba dee day dem ba da koy rey tey day raxas foie bi moo tax farataal leen jinjeer boo xam ne
da ngeen ciy def citron di ko faral di naan loolu lu am solo la ci xeetu feebar yu bari yoo xam ne da koy dindi ci biir rawatina xeetu virus yi nekk ci doomu aadama jinjeer bokk na ci li gën a gaaw ci rey virus loolu ngeen bàyyi xel ba ci garabu ngóore yi sax garabu ngóore gu la ci gën a baax mooy garab gu la ëpp jinjeer garab gu la ëpp jinjeer moo la gën a baax ci garabu ngóore yi kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax am na solo.